ñoo ngi leen di nuyu di leen jaajëfal yéen ñi ñuy suivre ci chaîne bi di LTS tey dañu bëgg ñëw waxtaan ak yéen tuuti rek jëm ci mbir mi nga xamante ni ñëpp seetlu nañ ko jamono bii ci réew mi muy wax yoo xamante ni am na jëm muy mbirum Cheikh Oumar Diagne dañ ci bëgg ñëw rek wax ci tuuti ndax dafa am loo xamante ni dañ ko commencé seetlu ci mbir mi mbirum Cheikh Oumar Diagne boobu léegi waxuñu ci. kenn dégguñu ci ñu yéey ci wala ñu yàbbi ci mais loolu lépp li ko waraloon mooy bañ lu mel nii di am te lu mel nii am mooy politique bi ñu ci doon bañ moom lañ ci gis mbirum Cheikh Oumar Diagne dañ ko politiser te ñi ko def ñenn kese la mooy ñi nga xamante ni politique moo leen tax a jug sëriñ bi taxu leen a jug wala yonent bi taxu leen a jug wala diine ji taxu leen a jug lenn ñoru leen ci ñu ci bari di ko wax loolu ñooñu ñoru leen ñu ci bari. sëriñ bi ñoru leen diine bi ñoru leen politique képp moo leen ñor ñu ci bari jiite ko loolu moo leen ñor moo tax ñuy tëb di dal ak wax loo xamante ni waxluwul rafetul jekkul jaaduwul Cheikh Oumar Diagne bu fekkee dafa am lu mu wax ngeen jàpp ne daf leen tooñ waaw da ngeen di dem ci yoon wala ngeen jàpp ne li mu wax jaaduwul metti na leen wala ngeen yaakaar ne li mu wax demeewul noonu da ngeen koy woo ngeen wax ak moom ci débat mu wax leen li waral mu wax lii ñu nit ngeen wax ko li waral lii nga wax amul coow li jeex dama ne nañu ba caaxaan yi nga xamante moom lañ nekkee quoi nekk fii di wax loo xamante ni jekkul jaaduwul ñëpp teg ci seen ay gët ñu ne ci pat moo jaaduwul fii bu fekkee wàllum tariixa lañ fi wax dama ne fii suñu mag ñu baax yi ñëpp xam nañ ne ay mag yu baax lañ ñëpp xam nañ ne ay kilifa diine lañu. loolu man ñëpp gis nañ ko te ñu bari xam nañ ko fii la nit laal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kenn waxu ci wala ñi ci wax barewul fii la nit wax yàlla lu ko neex kenn waxu ci wala ñi ko ci wax barewul mais nañ bàyyi bu ñu laalee benn tarix rek nit ñi tëb di dal mbir mi débat d'idée la nañ ko waxtaanee kii bu d'accordul ci biir am na droit bañ a d'accord ah. mais yow mi nga xamante ni lim d'accordul yow nee nga lim d'accordul te ko fen lim d'accordul loolu moo am yow it ñëwal nga joxe say idée coow li jeex tàkk mais pas toog fii di menacer ndax dañ ci gis loo xam ne naruñ ci woon wax mais wàllum politique la jëm ci ay nit di ko wax lu nekk ñii di ko saaga ñii di ko def naka su dul noonu c'est pas normal jëkkul jaaduwul nañu bàyyi caaxaan yi nga xamante ne lañ ne loolu mooy dëgg fii kenn moomu fi kenn Sénégal kenn moomu ko ñëpp a ko bokk nit am na droit bañ a d'accord ci lenn. lam d'accordul nag yow da nga koy woo nga ne ko lii nga d'accordul foo ko teg ngeen waxtaanee ko ku nekk xam lim andi xam-xamam mu jeex tàkk mais jarul menacer nit am na ñu ci gis ñu commencé di menacer dañ ko war a rey dañoo war a loolu mooy lan loolu mooy lan nañu ba caaxaan yi politique képp moo lal lii lépp ñi ngay gis ñi fi tëbaka dal ñii ñëpp politique moo leen tax a jug man loolu laa gëm fii. bi fi Cheikh Oumar Diagne njëkkee wax am na ñu génnoon di weddi ak ñu génnoon di wax di ko di ñuy waxante ku nekk di wax ñooñu booba jamono yooyu bi ko Cheikh Oumar di wax ñan ñi fi nekkoon ñii di ballee ka tëbaka dal fan lañ nekkoon mais tey bu ñu bàyyee ba Cheikh Oumar nekk ci nguur gu bees gi ñoom ànduñu nguur gu bees ñu bëgg a taxaw di diaboliser mbir mi politique ci rax mën nañ ko régler neneen lu dul politique nag moom bu demee ba commencé ci dugg lu dangereux lii na ci. kilifa yi jël seen ay responsabilité bu mu mat sëkk muy kilifa yi nga xamante ñoo ngank nguur gi ak kilifa diine yi ndax lii fa mu jëm mën na bañ a neex kenn nañ ba caaxaan yi nga xamante moom lañ nekkee fii Sénégal ñëpp ko bokk kenn moomu ko ñëpp bokk réew mi nit bu juumee ne ko da ngaa juum nit bu waxee loo àndul ne ko ànduma ci ngeen teg ko ci débat ngeen waxtaanee ko mbir mi jeex tàkk nit ñi doxi seen ay soxla. nit ñi ñun réew mi toll na foo xam ne taluñu fi coow ak yenn yu ñàkk fayda yi tal nañ leneen lu dul lii réew mi dafa jugee ci lu méttee métti ñu ñëw ba jot fi ñu toll nii liñ bëgg mooy liggéeyal réew mi defar réew mi ba nga xamante ni ñëpp nañ gis seen bopp coow li nga xamante ni moom lañ fi nekkee nañ ko arrêté te dem liggéey politiciens yi nga xamante ni amuñu fu ñu dem tëdd muy dox ak toog muy dox yi doog ñoo fi nekk jël mbir mi di ŋawti di wax loo xamante ni teguñu ko fenn seen bakkanu bopp lañ ko teg wala ñu bëgg lu leen neex caaxaan yooyu nag lañ war a arrêté ñoom ñëpp nañ arrêté seen caaxaan ñi menacé waate nañ arrêté seen menaces yi am na ñoo xam ne sax procureur daf leen war a woo ndax am na loo xamante ni am réew mu normal kenn du fa taxaw di ko wax nit ñi toog di ko seetaan am na ñu dégg
am ku taxaw naan dañ ko war a rey ak deretam nangam ak nangam loolu pour lan pour lan mel ni réew mi dafa am benn côté bu mu jëm réew mi ñëpp ko bokk fii ñëpp ko bokk kii jullit ak ki du jullit ñëpp bokk Sénégal nañ ko waxtaanee ku nekk gëm li nga gëm te bañ a tooñ kenn bu tooñ amee nag nañ ko lijjanti ji ci yoon mbir mi jeex mais kenn jër toog fii di yuuxu ko tëbëk a dalak ay limogé ak démissionné fii kenn dàqu fi kenn gouvernement bés bi leen koy wax Cheikh Oumar Diagne neen ko bàyyi fi mu nekk mu liggéey ba keroog muy jalgati yoon woo xamante ni war ngeen ko mën a jëlee ngeen jëlee ko fa fii nañ ba caaxaan yi pourquoi ñu koy dàq pourquoi ñu koy jëlee fi muy liggéey ñu bari di manifester ay nañ ko fa jëlee ay